الحمد لله الذي وسعنا برحمته الشاملة وبلغنا بمنة الأزمة الفاضلة المباركة، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عبده الأمي الأمين ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، توبوا إلى الله قبل أن تموتوا، وبادروا بالأعمال الصالحات قبل أن تشغلوا، وصلوا الذي بينكم وبين ربكم تسعدوا، وأكثروا من الصدقة ترزقوا، وأمروا بالمعروف تحسبوا، وانهوا عن المنكر تنصروا. وإن من علامات العقل التجافي عن دار الغرور، والإنابة إلى دار الخلود، والتزود لسكن القبور، وتأهب ليوم النشور. ولا تفرطوا في ذنب الله، فقد علمكم كتابه ونهج لكم سبيله ليعلم الذين صدقوا ويعلم الكاذبين. فأحسنوا كما أحسن الله إليكم، وعادوا أعداءه، وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وسماكم المسلمين. bokk jullit yi, ginnaaw bu nu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci xewalam yu bari yu xeetoo yu limuwul yu amul app yi nga xam ne defal nañu ko, te gàlluñu ci dara, fayuwuñu ci dara, toppuñu ci dara, lu weesu nangul ko. yàlla na nu xéewale nu nangul ko. julli ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne da ko yónni ci ñun mu nekk yërmande, digal ñu ni lu mu leen jox, lu mu leen andil na ngeen ko jël, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. yàlla na nu yàlla xéewale nu topp ndigal loolu. jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim mi nga xam ni moo nu aaral diine, aar na suñu diggante ak suñuy noon ba yàqaluñ ni suñu diine. yàlla na nu yàlla dimbalee topp ko. mu mel ne bokk yi tey noo ngi jëmale xutba bi ci problème yi jamono ak solution bi. problème yi jamono ak solution bi ko mën a régler te muy benn képp. jamono nag xam ngeen ni fees na dell ak i problème. adduna bépp a ngi jax, adduna bépp a ngi baax, du Sénégal dong. yow mi dëkk Sénégal rek nga xam li fi nekk nga xam, waaye bari na réew yoo xam ne Sénégal leen tane ci wàllu sécurité, ci wàllu dund, ci wàllu fànn gu ne am na réew yoo xam ne Sénégal leen ci tane. ak donte Sénégal ci gën a yées la bokk, waaye ak bari na ñoo xam ne Sénégal leen tane. kon loolu mooy tekki ne adduna bépp a ngi ci problème. réew yi ñu ëpp xam-xam, ëpp nu alal, gëntee yàgg nguur, ëpp ci doole, ñoo nu ëpp tey problème. kon adduna bépp a ngi ci problème. loolu lu muy tekki mooy dafa am solution boo xam ne bi dafa dikkut. bu adduna bépp nekkee ci problème te adduna bi xam-xam ne fi, alal ne fi, lu ne fi, te bis bu set muy gën di dellu gannaaw, loolu dafa am lu muy tekki. lu muy tekki mooy am na lu war a ñëw te ñëwut. loolu mooy solution bi nañ ko xool ke lan la. mooy solution bi àdduna jamono ji ndax xam-xam la xoolal yow ndax xam-xam la am dit. xoolal Sénégal gi nga dëkk, man réewa ku ëpp boroom yi xam-xam ci àdduna ak man réewa ku gën a dellu gannaaw. kon nga daal di xam ni Sénégal xam-xam di solution bi. ay diplôme, ay agression, ay lu ne ci fànn gu ne nag, fànn gu ne bu ñuy jàng ci xam-xam am nañu ci agressé ci Sénégal. nga xam ne bu doon xam-xam ay diplôme ak wax rek, Sénégal bu ñu doon def concours ci àdduna, Sénégal dina bokk ci réew yi ci gën a doon paie. te Sénégal tey bokk na ci réew yi gën a arriéré. kon xam-xam du solution bi bokk yi. lan mooy solution bi? ndax alal la. xoolal ba xam alal la am déet. xoolal Sénégal gii li fi nekk ci alal, ñaata milliardaire a fi ne. dañu naan diw am na nangami kër yoo xam ne kër gu ci nekk milliard jënd ko.
bokkut ak la mu denc ci alal ci koo xam ni boo xooloon ay atam ay milliards am ko ëpp te xamoo fu mu ko jëlee waaye daal yor na ci milliards loo xam ne kenn xamul nu mu toll te loolu du kenn du ñaar du ñett du ñeent mu wóor leen Sénégal li fi nekk ci alal suñ ko génne woon mu jaar ci yoon bi mu war a jaar kon ñëpp faqir du fi am te tey le Sénégal gën a dellu gannaaw kon mbokk yi alal du solution bi lan moo war a doon solution bi rek lenn dong la mooy jub rek mooy solution bi mën a régler àddina jub nag mooy lan sunu borom dana xul innal hudaa hudallah jub mooy njubu yàlla gi alquranul karim mi mun wàcceel def ci mboolem lu ñu war a jëf mboolem lu ñu war a xam mboolem lu ñu war a teet mboolem lu ñu war a bàyyi mboolem lu ñu war a jëriñoo lépp mu def ko ci nu lem ko ba mu jekk teg ko fee ñi ci gën a góorgóorlu di jàng rek araf yi waaye la ñu war a jëfandikoo ñu teg ko fee nekk ci leneen loolu mooy tax waxtu wu nekk dañuy gën di dellu gannaaw Sénégal li ma leen wax ne li fi nekk ci borom yi alal borom yi xam-xam li fi nekk cib xam-xam nekk fi cib alal ci alal te mën a guñoo defar pousse 1960 lay amoon indépendant ba fii nu toog mën a guñoo defar pousse sax dañ koy jëggaane ma ni mbiskit mu aw yoon sax dañ koy jëggaane bu ñu ko bëggee lekk dara lu mu defar amul ana alal ji fi ne ana xam-xam bi fi ne loolu mooy war a ne loolu dadul solution ana lan mooy solution bi njub moo fi néewul fu njub nekkul bu fa jàmm njëkkee du fa mujj fu jub néewul avancement bu fa amee bu ñu am benn pas ci kanam ñaari pas ci gannaaw lay doon kenn du avancé kenn du am solution ci lu dul jub loolu li koy firndeel mooy da ngay gis koo xam ni day laajum réew yor na xam-xam bi yor na xel bi yor na technique bi ànd naa ci technicien yu dul jeex laajum réew buñ ma ko joxee ma gën a def nii buñ ma ko joxee réew mi dana daw buñ ma ko joxee mbay mi dana baax napp gi dana baax nangam gi dana baax soo bañ jox ko réew mi gën a dellu gannaaw te lam doon àndal di ko laaj lépp ñu ngeeg moom tey di yokk na ci am baat am alal réew mi nekk ci loxoom téewul réew mi gën a dellu gannaaw loola mooy dafa am solution bi la àndaale wut mooy njub nan ko misaal ci jëmm ja nga xam ne ba mu laaj bañ ko joxee réew dafa àndaale solution nan la réewum mel Omar ibn Abdul Aziz biñ koy jox état islamique boobu état bi yàqu na nii état yi àddina yi mel noonu la état bi mel boobu wala nu ko raw ñooñu sax ñoo gënoon a bon ñoo gënoon a mën a rey ñoo gënoon a mën a fo ñoo gënoon a doy waar état bi yàqu complète keroog bañ ko njëkkee ni yow lañ batale wala Souleymane ibn Abdul Aziz batale dafa xam ndax bëggu ko bañ munta bañ mu nangu ba mu nangoo ana lan la tàmbalee moom dafa tàmbalee ci boppam ba mu nee tëll ñu daal koy dar ak cortège bi état bi buur daan war fas yi gàngoor yi armée yi lépp loo xamante ne lii buur da ko daan mu ne lii lan la en tout cas lii kat mooy li ànd ak nguur ñaan ma ngi naan mu daal di woo ay nit ne leen xaymaa leen ma lépp alal ñu yóbbu lépp ca marché ba jaay ko ni nit ñi mu leen dem leen ci seen i liggéey fas yaag yëpp ñu jaay ko ba mu xaalis bu def ko ci baytul maal tàmbalee ci boppam sol mel ni mbubb mi mu yor woo soxnaam ba mu ñëw Fatimatu bint Abdul Malik baayam di buur ay càmmiñam di buur Souleymane ibn Abdul Malik Yazid ibn Abdul Malik ñëpp ñu bokkam ñëpp nekk nañ ay xalifa moom muy jabari buur yor ci alal loo xam ne yéeme na ci or loo xam ne yéeme na ba mu eggee ci këram toog ak Fatima andil ma li nga am ci alal mu boobu lépp andi jël ci kanamam ci or ak alal kenn xamul lu mu toll mu ni ko léegi nag sa alal a ngi nii maa ngi nii tànn ci kenn fi la alal di gënee jëlal sa alal te def su la alal ci gënalee jëlal sa alal te def su ma la gënalee jox ma ko ma def ko ci baytul maal mu ne ko foobal yow ma yaa ma ngi def mu foofu lépp def ko ci baytul maal Fatima di jigéen simple sol bi bu mu sol ci biir këram da tàmbale daal di génn ci bokk yi banu Abdul Malik banu Umayyata ñëpp mu woo leen ku ne la nga yor mu nangu andi leen li ngeen yor ndax kenn moomu ko ci ñuy tëb di dal mu nangu li yor lépp ku ne la nga denc mu nangu ko ba mu jeex jox la jëloo mën a dunde def lépp ci baytul maal def ko ci umaraaw yi nga xam ne ñoom lañ tegoon ci gox yi ku ne ñu audité la nangu la nga yor def ko ci baytul maal bàyyi la loo mën a dunde
ba baytu maal bi fees dell ak alal mu tàmbali di ko jox nit ñi ñaari at ci la redressé réew ma ñaari at moom amu fi ñetti at ñaari at ak genn wàll la fi am ñaari at bi mu ko fi amee amatuñ kuñ jox asaka kooku moo indaale solution loolu mooy solution jub mbokk yi jub mooy solution mooy yorum réew alal du ko yor xam-xam du ko yor technique du ko yor dara du ko yor lu dul ak njub feeg njub amut réew mu doon day dellu gannaaw waaye du jëm kanam kon nan jëli solution bi nag benn bu nekkoon ci biir suuf muy njub bu nekkoon ci biir suuf nu war a wuti peel ak missile di ko gas di ca dee ngir dabu ji ko bu nekkoon ci kaw asamaan nu war a wut ay satellite di ca naaw di dee ci àll bi ngir dabu ji ko bu nekkoon ci biir géej gi mu jar noortu ko ba di ca dee ngir dabu ji ko waaye nekkul fenn mi ngi nii ci suñuy loxo noo ko sàggane muy alxuraanul karim kooku rek mooy solution bi noo ko sàggane looloo tax li nu dal na du nu jëm kanam du nu avancé réew mi du am jàmm adduna du am jàmm tànk jubadi gaa ngi fi wa ma asaabakum min musibatin fa mimma kasabat aydikum li leen dal ci ay musiba yéen a ko jëf ci seeni loxo loolu alquran la Allah ko wax mu dellu ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard walakin kazzabu fa axasnaahum bima kaanu yaksibuun nee na waa àdduna bu ñu juboon te may te ragal ma te nekk ci njub ma ubbi bunti barke yi ci asamaan muy sotti ci suuf ubbi bunti barke yi ci suuf muy ball te loolu xajul ci suuf ñëpp di jëriñoo waaye ba ñu lànkee mu bàyyi leen di leen seetaan di jëf leen te yéen ci ni ngeen di defee mimmaa kasabat aydiikum nu ngeen defee rek ma fekk leen ci kon mbokk yi loolu daal kenn tegulu ko noo ko teg suñu bopp nanu dellu si ak njub nan dellu si alxuraan ba tey nag ba tey jërul naa ko ba tey mën naa nekk alxuraan mi ngi fi la ci nekkoon a ngi fi lem manoon a ngi fi noo ko fi ba rek nan kenn ku ne débattalal njub ak njub ci sa bopp te bañ koo xool ci keneen bul ko xool ci état doo ko ca gis bul ko xool ci président bul ko xool ci ministre bul ko xool ci kenn doo ko gis ci kenn bul ko xool ci commissaire ba bul ko xool ci attakat ba bul ko xool ci kenn ndax jàngu njub bay jub kon kenn du sa jub kenn du indi solution tàmbaleel sa bopp ak sa doom ngir ëllëg garab sax ke ko doon jëmbat ba mu koy jëmbat xam na ne du sa jariñu waaye dana xam ne solution lay doon ci noofalaayu àdduna boo ëllëgee keneen dana ci mën a jariñu kon tàmbaleel ci solution bi sa bopp jéem a dabaatale le rawat ci njuba ji nga jéem koo dabaatal jéem a dub jéem koo dabaatal ci say doom jàngal leen alxuraan jàngal leen njub foofu àdduna teg ko fee te xam ne yàllaa ko moom ci loxoom la ne kenn ku nekk moo la koy jox nam ko neexee la koy joxe kooku jërul dara nan dabu njub bii nga xam ne moo liy jëriñ nga jàngal sa doom alxuraan yar ko jàngal ko jub bu ko masamba defee kenn def ko bu ko ñëpp defee ci kër bu borom kër gi bu ko defee ndey ci jàppale ko ci kër gi jub waa quartier bi buñ ko defee quartier bi jub waa dëkk bi buñ ko defee dëkk bi jub waa réew mi buñ ko defee réew mi jub bokk yi loolu dong ngay solution bi nan delloowaat sunu xel te xam ne duna am mukk solution fii delluwuñ ci alxuraan fii delluwuñ ci njubug sunu borom ji duna am mukk solution coono rek nekk fii kër rek sonn ba dee li fi nekk kenn du ko mën a faj nanu góorgóorlu ci dellu ci alquran dabaatal ko ci sunu bopp nag wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa ammara al awqaata Sëñ Tuubaa nee na ko dabaatale rawoon ci njub dabaatal li la rawoon ci njub dundal waxtu yi def lépp li nga xamante ni weesu nga ko nga tuub ko bi tawbatin nasuhi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamaali kon mag mu ne mën nga ko borom téeméer sax mën na ko jàkkaarloo sa borom tuub rëccu li nga weesu te fas yéene li la dese moo xam ba dee benn bis la moo xam bu dee ñaari bis la fasatoo yéene dellu ci loo xam ne ak njubadi la bu ko ku na defee daal di xool nag sa soxna yi xool sa doom yi fas leen yéene teg ci njub gone yi weesagul jàng ñu jàngal leen alquran jàngal leen seen diine yar leen yaru diine yar leen ba nga xam ne bu ëllëg ak si biree kenn du leen mën a wàññi su ko kenn ku na defee yow boo ko fekki wutit ëllëg ak si biir réew mi dana dox ci njub te bu doxee ci njub sa wàll dana la fekk fa nga ne soo ko deful lu may bàyyi sa doom mu tajax wala nga jàngalee ju ko leneen jàngalee ju ko jubati ëllëg si biir réew mi ci njubati lay dox te dox réew mi buy dox ci njubati fa nga nekk sa wàll dana la ci fekk ndax ci nga bokk ñi formé ñi koy def ci nga bokk ñi formé ñi koy def ñi formé ñi rey nit ñi ñi formé ñi dëngal réew mi ñi formé ñi yàqaalil réew mi ñi formé ñi yàq réew mi fa ñu tëdd ca ba am meel yee seen wàll daan leen kon bokk yi dañ delloo si waat sama xel te xam ne dee ngi ñëw
balaa ëllëg si gas la suul te lépp loo ko yóbbaale lu jub Sëriñ Tuubaa nee na tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xuluuli ranfihi gayrul huda maa ngi leen di waatal ci yàlla ne ku ñu takk say tànk takk say loxo laxas la tabal ca bàmmeel loo fa yóbbaale lu dul ak njub du la amal njëriñ réccu rek kon bokk ak jub dong nga wóor man delloo si sama xel alal wóorul du dara yàllaa ko moom moo la koy jox lu mu doon ci àdduna yàllaa ko moom moo la koy jox sallallahu alayhi wa sallam nee na subhaanallahi wa bihamdihi benn baat bi nga fekk ko ci say téere moo gën ci yow liy montagne li day montagne ko doj ci àdduna ñu def ko wurus nga moom ko li day montagne ci àdduna ñu def ko wurus ak or nga moom ko benn subhaanallahi wa bihamdihi ñu bind ko ci say téere nga fekk ko sa bàmbeel moo ko gën ci yow ndax alal ji lu mu bari ba da ko fekk àdduna ak li ci biiram buñ ko xëyoon ne la yaa ko moom da ngay xëy dee rek ñu gas la suul nga wàcc ko lu am solo la ngay fekk fee la nga fay fekk nee na nag bu dee benn subhaanallahi wa bihamdihi nga fekk ko ci say téere moo gënoon nga moom àdduna ak li ci biiram wala doj yëpp ñu soppi ko ñuy wurus nga moom ko kon mbokk yi jub rek am solo nan jéem a gudd nan wàññi ko dabaatal njub te dabaatal ko sunu njaboot sa dabaatal sunu njaboot bi te buñ sukk kenn nan sukk suñu bopp kenn ku nekk xoole sa sikki bopp tàmbalee ca sa bopp sikki sa bopp jéem a redressé sa bopp te bul am sa bopp ku ne defee njub am yaxfirullahu li lakum wa li الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون وتفرد في صفات كماله فلا تخالطه الظنون أحمده سبحانه وتعالى بمحامده التي يذكره بها الحامدون وأشكره بشكره الذي تقر به العيون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله يا له من نبي تصرفت به الأنبياء والمرسلون اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون أما بعد فيا أيها الناس ما هذه الغفلة التي أنتم عليها عاكفون تسمعون المواعظ كل جمعة وأنتم عنها معرضون أتظنون أنكم في الدنيا مخلدون أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون أين الأنبياء أين الأولياء أين المرسلون أين الأمم الماضية أين آباؤكم الأقدمون قد ساروا والله في التراب وهم الآن ذائبون متقطعون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وفي الحديث أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها ولقنوها موتاكم وفيه خيركم من طال عمره وحسن عمله وشركم من طال عمره وساء عمله يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين